dafa réere Yaasin ku tëkkaleeg Bamba ak sëriñam dafay nar ku tëkkaleeg Bamba ak sa sëriñ dangay nar ku tëkkaleeg Bamba ak sëriñam dafay nar ni géej jaafa Ndar gisee su fa mbër fa Yaasin pajuk aajo murid yi di daw araamul ku mën na ko def si bees ko wóor na Yaasin Sëriñ Tuubaa ni kuy taalif na taalif ca saafa yama ca wàlliyu yaak ca Yaasin Sëriñ Tuubaa ni man sama geer di may way du déglu géwël bu xol ba tilim fa Yaasin li lee tax man ma di géwëlam ci baatin di tagg Seex Bamba mbër mi fi wuutu Yaasin borom taar boobu moo ma jaral di taalif di tuuru ngir li mu saaf fa Yaasin ak a neexoon tey ak a neexoon tey ak a neexoon tey ak a neexoon tey maam angaari xaalis jébbal ko bay jara ngir mu jëfal kàddoom Yaasin ak a neexoon tey maam angaari xaalis jébbal ko bay jara ngir mu jëfal kàddoom Yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci yoon moo taaru ba Yàlla wàcceel ko saaru Yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci taar wa taahiru mutahharu di Yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci maahin kafar bàkkaar ya googale moo di Yaasin ku lay jaay taar na sam xel dem ci haadi ka jindi sa maam yooyu réere woon Yaasin te Ahmadu mooy Ahmadu mooy Ahmadu mooy nihmatuna ci baatin Ahmadu mooy amiduna ci baatin Ahmadu mooy nihmatuna ci baatin te Ahmadu mooy rahmatuna ci baatin Hamidu mooy nihmatuna